Mboudaay ak Bikol ay dëkk la yu nekk ci commune bu Niakhar waxtu waroon jot na fa noonu la jotee ci mbooleem gox baak la ko wër mbokk yi bismillah ci xibaar yi ñu door ko ak doomu réew yi deman foofe ci Jeux olympiques ya ca Paris ku ci mel ni Ndeye Binta Diong mi lañ koy jëkkee moom nag dañ ko daal di éliminer tey jile génn nañ ko ci poma ndax kat ki ko def mooy doomu Égypte bi moo daal di jaar foofile ana lu waral loolu la mooy daf ko daal di jekku ci wàllum jeu ba mu nekkan di inscrime waam nag moom mii di Ndeye Binta kon dina dellusiwaat wala mu daal di toog xaari nawleem ndax daal pomele bokkatu ca moom mii di Ndeye Binta. Égypte nag mosuñoo yab ci menn po yab nañu tey jaare ko ci Ndeye Binta Diong ñu koy encouragé moom Ndeye Binta te di ko wax ni lu jiw a jeexul jógu fa. Keneen ki dëkk ci Sénégal te deman ca yëf ya ñu da éliminé ko mooy Oumy Diop moom nag papillon la doon def muy fee ci wàllum ndox moom nag éliminé nañ ko moom tamit ci ginnaaw boo xamante ne bii ñu ngi leen daal di doon nakka lu tolloog ci maam 100 mètres téeméeri mètres yoo xam moom lañ fee witi fa ñu jëkk ko fa moom mi nga xam moo di Oumy kon lafu ji na moom it daal di toog wala bokk mu toog xaari nawleem ka fa am ndam du kenn ku dul doomu réew mi di Ibrahima Diaw moom am na ndam ci kaw ñi nga xamante ne bii mooy li mu doon def di ñu di ko wax tennis de table moom nag daal dina cee am ndam 4-0 la dóor ki nga xam mooy di nawle bi mu nekkaloon ca pomomole kon jàll na ci beneen tour di xaar mbokkam yi le kii di doomu réew la moom tamit di Yves Bouris moom mi dóor na tamit tey jile ci li nga xam ne moom la doon def moom it ca fànn googe moom nag daal dinay jàll ci beneen tour bi nga xamante ne bi moo nekk ci kanamam moom mi di Yves Bouris kon doomi Sénégal yooyu le ñaar ñu jigéen ñoo toog ñaar ñu góor daal di jàll ci yeneen jëf yi le ñeneen ñi doon yëngu ci Jeux olympiques yi waaye football la daal di ñeel mooy Argentine ak ñi di Irak Argentine dóor ko 3-1 moom mi nga xam moo di Irak kon Argentine gi nga xam ne gis nañ ci njëlbéenam ñii di Maroc dóor ko kon tey jii dóor na Irak 3-1 ñu jóge France dem Espagne bi xëy fësal ni maanaam seen joueur bi yees bii nga xamante ni bii moo di Robin Lenormand bi nekkan fa fee ca Real Sociedad ñoom xëy nañ biral ni seen ab joueur la ginnaaw bu du jógee ci waxtaan ci masla ci lépp loo xamante ni bii mooy waral ab joueur mën a toxoo ci bërëb dem ci bërëb loolu lépp daal tënk nañ ko ñoom ba jàpp ni kon wala ñu daal di fésal ni kii di Robin Lenormand seen ab joueur la boo xamante ni bii xaatim na fa contrat ba noppi kon la ca des mooy entraîné ak ñoom footballandoo ak ñoom jëlandoo ak ñoom ay trophée ki ndam loolu la waa Atlético Madrid daal di xëy biral tey jëlee ci taskatu xibaar yi jaa ngeen jëf mbokk yi ba ci kanam ak yeneen baax nag dogalu borom